gis ngeen daf ñu ne bonjour hello ndaw parce que fonction bi non seulement day jël benn paramètre mi ngi après daal koy récupérer affiché waat ko fii nii parce que li nekk fii nii mooy paramètre bi supposons ñu ne waat ñu joxoon ko tamit par exemple nom ak prénom ñaari paramètre ñu ne prénom virgule nom cette fois ci suñu exécuté waatee erreur lay indiwaat ba tey gis ngeen parce que daa manqué benn argument fii nii ñaari paramètre la te ñun benn kese lañ joxe donc dañoo war a joxe ñaar tamit fii ñu ne par exemple Mamadou maanaam prénom bi gis ngeen prénom gis ngeen Mamadou nom Mengue les hello fii dañuy def tamit ñaari crochet pour formater nom bi ak prénom bi point format prénom virgule nom gis ngeen tey suñ exécuté waatee code bi gis ngeen bonjour hello Mamadou Ndaw comme ni ngeen ko gisee nii quoi parce que cette fois-ci dafa am ñaari paramètre ba pare paramètre dañ leen récupérer affiché leen fii nii donc soo leen def appel fonction bi da ngeen koy joxaat ñaari paramètre supposons ñu defaat fii troisième paramètre âge gis ngeen suñ exécuté waatee code bi erreur toujours nombre de paramètres yi fii daa war a nekkaat tamit soo leen def appel bi nombre de paramètres yi ngeen koy jox quoi sinon rek erreur lay indi maintenant soo leen bëgg éviter erreur bi xam nga na ngeen def maanaam âge bii nii mën ngeen ni âge égal 12 gis ngeen après fii ngeen naan ne par exemple hello bonjour hello bon tu as par exemple ñu ne ko tu as gis ngeen maanaam pour récupérer âge bi quoi format prénom nom ñu ne ko âge pour récupérer yii nii cette fois-ci du indi erreur gis ngeen bonjour hello moo tu as 12 bon mënoon nañ fay yokk quoi li tax indiwul erreur te teewul ne fii ni ñaari paramètre lañ ko jox mooy fii dañ kaa ne âge égal 12 maanaam fii ni léegi bu fekkee da nga kaa ne âge égal 12 wala nom égal wala prénom égal après nga ñëw fii daal ne print nga utiliser ko nga def appel bi sans nga dugal paramètre bi waroon nekk fii nii moom valeur par défaut bi la koy jox gis nga comme que yow ne nga âge égal 12 kon par défaut bu fekkee yow da ngaa def appel bi fii nii te waxoo âge ñaata la moom 12 bi lay jël def ko fi quoi defal ko fi boppam suñ neexoon tamit ñu daal modifier daal ne gis ngeen virgule bon âge ñu ne 30 par exemple gis ngeen bonjour hello Mamadou tu as 30 ans parce que ñun tey jox nañ ko âge égal 30 par contre nag bu fekkoon ñun fii nii joxuñ ko dara moom day jël 12 directement quoi cette fois-ci valeur par défaut bi 12 la pour éviter erreur yi de même pour prénom mënoon nañu def égal ñu def guillemets ñu daan ne par exemple papa gis ngeen voilà suñu essayer ñu xool erreur ok donc fii nii aussi daf ñu obligé pour nom tamit ñu jox ko benn valeur par défaut quoi nom égal par exemple Ndiaye par défaut quoi du coup tey su ñëwee suñ defee appel fonction bi saa ñu dugal benn valeur gis nga xam nga tey joxuñ ko dara suñ defee appel bi gis ngeen bonjour hello Papa Ndiaye tu as 12 ans parce que dañoo joxe valeur par défaut yi quoi moom lay récupérer suñ ko joxoon suñu ay valeur bopp valeur yooyu lay jël gis ngeen bonjour hello Mamadou Ndaw tu as 30 ans parce que valeur yi nga ko jox fii la jël quoi cette fois-ci lii nii mooy liñ naan les fonctions en Python am na aussi tamit fonction yu gën a complexe mais ñun puisque cours bi pour débutants yi la et aussi dañ koy soog a commencer donc ñun dañ ñëw rek appuyer aussi notion yu complexe yeeg genre yooyu noonu quoi mais dañuy préférer dem petit à petit du coup puisque tey xool nañ lan mooy fonction prochaine fois dinañ ñëwaat si suñ exercice bii nii pour gën ko améliorer ak ay fonction